ngir jàppale seen chaîne bi di Sen Xibaar Info bu leen fàtte abonné wu ak liker seen vidéo yi ñu leen jagleel Sen Xibaar Info l'information en temps réel. ngir xeex doomu jàngoro bi di coronavirus ñu koy wax Covid-19 njiitu réew mi di le président Macky Sall jël na ay matukaay yu toll ci juróom-ñetti poñ gannaaw ba ñu siiwalee matukaay yooyu nag ñenn ci l'opposition bi ñu ngi wane seen mbégte ak di jaajëfal le président de la république. poñ bu njëkk bi nag mooy dina am ay hôpitaux mobile yoo xam ne armée nationale bi moom moo ko yor di dem ci gox-goxaat yi ngir saytu askan wi. ñaareelu poñ bi mooy ñi ngi tere bépp ndaje bu mën a indi mbooloo fii ak weer. ñetteelu poñ bi mooy ñi ngi tere bateau touriste yi ñu dugg fii ci réewum Sénégal. ñeenteelu poñ bi mooy école yeeg université yi dinañ leen tëj fii ak ñetti semaine. juróomeelu poñ bi mooy dakkal nañ bépp waajal buñ doon waajal aj muy bu jullit beeg bu chrétien bi. juróom benneelu poñ bi mooy di ñaan kilifa diine yi ñu jàppale nguur gi ci matukaay yi ñu jël ngir xeex doomu jàngoro bii di coronavirus. juróom ñaareelu poñ bi mooy fête bii di 4 avril teg nañ ko ci suuf ngir jëmmal bés bi dinañ organiser prise d'armes fële ca palais de la république. juróom ñetteelu poñ bi mu jeexalee nag mooy di ñaan sénégalais ya nekk ca bitim réew ñu respecté ndigal yi ñu leen jox ca réew ya ñu nekk. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.